mes amis, c'est moi, Amina. Quand tu dis bonjour à quelqu'un, tu lui montres que tu respectes et que tu apprécies cette personne. Les enfants, allez toujours à l'école. C'est là-bas que vous apprenez, que vous devenez fort et prêt pour votre avenir. Même un simple sourire avec le mot bonjour peut rendre la journée de quelqu'un beaucoup plus joyeuse. Alors, n'oublie jamais ci. Les enfants, respectez toujours vos parents. Leur amour vous guide et vous protège chaque jour. Xale yi tonton Samba nee na xale bu yarul am tàngal kon yaroo baax. Xale yi dee leen moytu wàcc di taxawalul wóorul boo wàccee rekk ñibil. Xale yi dee leen jàng bu baax ngir boo leen màggee teral waajur yi. Xale yi moytu leen saaga ndax baaxul ku fonk yaayam du ko def. Xale yi bu leen di sànni pétale yi ngeen di ndax mën naa dugg ci BET i jàmbur. Amina, Amina tole le siba.